man dafa am lu ma jaaxal ci inondation Touba bi waxuma ni mu nekk lu flagrant ñëpp gis ko ñëpp gis nit ñi li ñuy daj di ay sénégalais même bu ñu ko ay sénégalais sax nekk ay mbokki jullit wala sax ay mbokki croyant sax xanaa des na leen dimbali waxuma état bi nga xam ne moom daf ci neutre comme ça Touba bokk ci Sénégal muy l'état en tant que état en tant que état waxuma régime bi sax jël naa régime bi nga xam ne ñoom Touba ñoo leen faloon mais dañu ingrat mooy dañu wan Touba ginnaaw mooy ay Diomaye rek Sonko ak ñun waxuma la ñooñu ay politiciens lañ ay politiciens lañ mais l'état en tant que tel man gisuma ko par rapport ak envergure bi Touba am ci ampleur u dégâts bi ñu am mais y a pire homme d'affaires murid yi nga xam ne aussi ay homme d'affaires murid lañ ñi ci régime bi ñenn ñi sax bokk ci régime bi gisuma ci ñu ci taxaw feeñ ci taxawaay ba ci war comme si am na lu ñuy tiit ngir ko ci taxaw dañ lay mere wala dañ lay je ne sais pas mais gisuma taxawaay bu ci war yaa mieux man génn naa ngir di dimbali benn ci ñi ma tane ak li mu man am na ci yenn sax homme d'affaires yoo xam ne contacté naa leen ñi contacté ma mais kenn ku nekk sax su ñuy dugal loxoom daf koy nëbb day bëgg ma def ko ci sutura may leen waaw mais dimbali mbokk jullit man certes li may def xalaat naa bañ ko publier mais yéen kay soo leen defee ñuy diw ñoo def wàññiwul leen dara mën na encourager sax ñi des mais daal nëbbu gi moo leen gënal ça veut dire que daal bu kenn yëg ne daal man def naa ci yëf yi dara daal maanaam c'est grave Touba nag ñu ngi cal rek comme si yëguñu ci ñun ñi si biir ñoom ñu ngi si biir mi ngi metti ñenn ñi ndeysaan comme presque ñu nekk yow ma xiyaam parce que benn kër lañu am kër ba ndox ma nangu na ko mënoo dem ca wanag wa mënoo sangu te nit il faut mu def ay besoin sa jabar noonu say doom noonu say doom war a xëy jàngi yow sa soxna war a xëy yow kasalik amoo foo jëm te ndox mi leer na ne fekk 6 mois buñ la ci dimbaliwul du fi jógee te kenn waxu ci lu passé sax léegi presse ndeysaan presse ñooy bind di yalwaanal léegi Touba ku ci mën a dimbale xanaa Touba war naa passé foofu bokk xanaa mbokki taalibe yi am na ci ñu am dara mais ñoom ñëpp sax ku ma ci waxtaanal ñenn ñi nangu nañ jàpp ci mais feeñ gi daal comme daal ku ci feeñ ku net mais c'est grave ça c'est quoi maanaam finalement c'est quoi c'est quoi finalement lan la bokk lu xew lu nu yëgut bokk nun waa Touba lan la